junni moroomam dëgg la wa maa min daabatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa ca aaya ba waaye suñu borom bu la naree dimbali dina la xër ci jaar ci yoon woo xamante ne ndimbal lay doon. liñ taxoon a jóg muy wàllu sëriñ ñu leeral ci tuuti maam xaadim alxuraan. bismillah. sëriñ ñett a ci baax ñetti façon sëriñ yi ci des yëpp baaxul. ñett yi dinaa ko leeral bi ci njëkk mooy seexu taaliya ki nga xamante ne day yóbbu nit ki ci boroomam doon sëriñ bu mat sëriñ waaye sëriñ boobu am na sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla sax am na sëriñ. xam nga kuy sëriñam. sëriñ bi jiitu ci sëriñ si mooy sëñ daara. ndax taalim. mooy seexu taalim mooy kiy jàngale. kiy jàngale te la muy jàngale di alxuraan. kooku la yonente bi ni ki gën ci yéen mooy ki xam ba pare di xamle. léegi su ma waxee sëriñ boobu xel yëpp na dem ci Cheikh Ahmadou Bamba. dafa gane jamono fekk waajuram di sëñ daara ba mu jàngee alxuraan ba pare waajuram nelaw mu doon ko ci daara ji di jàngale kon moom sëñ daara la waaye sëñ daaraa ko jur doomu daara la waaye yemu ci dafa dem ba yàgg mu ne képp koo xam ne am njàng kase moo la fi indi woon mën ngaa dem xoole keneen ku bëgg yi ma bëgg muy dem ci yàlla nga toog. wax na ni indi woon na ay coow ndax nit ñi ñu bari mosuñu loolu duggul ci seen nopp borom pas-pas yu dëgëree taxaw ñi nga xam ne seen pas-pas dëgërul bàyyi dem jàngi feneen kon sëñ bi jiitu mooy sëñ daara moo jur sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla. est-ce que dégg nga li ma wax sëñ daara moo jur ba ngaa yóbbu kenn ci yàlla faaw nga jàng alxuraan ba pare jëfe ay ndigali alxuraan kon sëñ daara moo jur sëñ bi yóbbuwaate ci yàlla. kon bi njëkk mooy sëñ daara. ñaareelu sëriñ bi mooy seexu tarbiya mooy yar nit ki waaw ci yàlla looluy sëñ bu mag bi ak ñu ko fi doon. ñaari sëriñ a ngi noonu yu baax bankal sa baaraam sëñ bi jàngale alxuraan ñaareel bi mooy seexu tarbiya seexu tarbiya sax léegi mooy tarxiya mooy boole yëpp. ñetteel bi ci sëriñ si xew léegi ba ñëpp di woote naan ay sëriñ leen te xamuñu lu nu réere biig ñoo jàmmata leeral. maa ngi jégalu nag waxuma kenn damay wax rek te yàlla tax waaw da gis koo xam ne aajoom fajuwul mu ni day faj aajoom waaw. ñaar ñoo baax sëriñ bi jàngale alxuraan sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla nga xam ne naan ko aslamtu nafsi jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira. ñetteelu sëriñ bi mooy seexu asraar. seexu asraar lu baax la ndax suñu borom dafa wàcce alxuraan wax ci lépp nga xam ne alxuraan mooy téere bi nga xam ne mooy nday téere yi moo dajale lépp. nit ki mën naa bëgg wërsëg ñëw ci yow di sàkku ñaan ci alxuraan nga ñaanal ko wërsëg nga dem ca laaya ji muy wax wala xadd karab naa banni aadama wa xamalnaahum fi lbarri walbahri wa rasaxnaahu min tayibati bana laaya jeege yàlla daan maa teral doomu aadama boo amee ijaaba am na ci xeeti xam-xam yoo xam ne soo ci ñaanalee nit ki mu bari teraanga te ginnaaw alxuraan nit ci bëgg wërsëg ñëw ci yow nga dem ci alam nasara nga xam ni ci wàllu wërsëg rek lay wax ak ibbiku nga am ci xam-xam bu mat sëkk boo xam ne fortaatu woo ko amuk sell ak ragal yàlla
doog am ijaaba ñaanal ko ci suñu borom ibbi ko nit mën na am wërsëg it mën na bëgg wërsëg it ñëw nga ñaanal ko ci wàqi xam nga loolu yëpp ci alxuraan la nekk. yéen a sallallahu alayhi wa sallam wax na ku koy jàng moom maanaam da nga am wërsëg. loolu tem lañ koy wutal bis ni jëlee lixlaas dafa ko wax ndax dafa bari njariñ. lixlaas. nit bëgg wërsëg it ñëw nga ñaanal ko ci am tasalawum xaraja fa xaraja rabbika xayru wa huwa xayru raasiqiin ci wërsëg lay dox. nit bëgg wërsëg nga dem ci alxuraan ñaanal ko ci bal yaddaahu mabsuusataani yunfiqu kayfa yasaa'u dama suñu borom dañu man yàlla waxtu fajar wu nekk damay duy sama ñaari loxo ba mu fees deli xéewal mabsuusataani nee na wàcc ci asamaan yi gën a suufee nee na yunfiqu kayfa yasaa'u nee na ma yàkkamte ko ma ñaan ba ma may la kon alxuraan mën nga cee samp nit gi léegi mu bari wërsëg kon sëriñ boobu baax na ndax li muy def gënul yàlla nit ñëw war a am kaaraange nga dem ci suurtu yaasin defal ko ci kaaraange goo xam ni ku ko laalaake te génnoo alxuraan. am na benn ndom bu muy lokkalul am na benn ndom. wokkulam sëñ bi yéeme na. wokkulam moom gisuma ko joxe ci réew mi ku dul man yow yaa ko tudd sax. am na ñoo xam ne ay xalifa lan seen kër bàyyi man maa leen koy jox man damay recevoir nit 4 heures du matin am na ñoo xam ne bu ñuy ñëw ci man ñëpp i tëdd ndax ci wàllu sutura ndax ay nit ñu siiw lan du ko jug ma defal la wokkulam am na ñoo xam ne mën naa leen defaral kaaraange nag. daje naa fa kenn ku siiw doom. waaw damay tudd tur bi. waaw ndax yow waxtu wu ne ngay dox moo tax. wala nit bëgg kaaraange nga def ci sortu bàqara defal ko ci kaaraange ci sëriñ bi ñaan ci alxuraan laa lay wan ni bu fekkee dafa yem ci alxuraan lépp ngi ci. waaw yow daal da ngay soññi sa mbokk yi. ñu yem ci alxuraan te bañ koo génn. ak turu yàlla subhaanahu wa taala lépp ngi ci. xam nga yàlla turam yi bari na. bokk ci wooyu muy la. mais turam yi ay melakaan la benn tur la yàlla am xam naa déggoo ma nag suñu xaalis. dégg naa bu baax. suñu borom benn tur la am. muy ban. allahu ya allah tur yi ci des yëpp ay melakaat lan kii nii sëñ Fallou mii nekk ci machine bi sëñ Fallou lu tudd baaxam waaye fu mu ne boo koy wool technicien bi ngay wax suñu borom noonu la turam yi mel turam dëgg mooy allahu mais sëñ Fallou li tax ñu koy wax technicien dañ koo gis mu tiim machine bi maçon bi nga romb mu yéeg ci kaw di tabax mais papaam tuddeewu ko maçon mais dañ koo gis muy tabax moo tax nga woowee ko maçon sunu borom dan naan ko yaa rahmaan day boroom yërmande loolu meloom la moo tax ñu naan ko rahmaan aji yërmande ji suñ borom dan naan ko yaa xakiimu dafa xarañ melakaanam la moo tax ñu naan ko yaa xakiimu suñu borom dan naan ko yaa jaamihu daa boole lépp moo tax ñu naan ko jaamihu manki dara suñu borom dan naan ko yaa latif dafa ñeewante ñëpp moo tax ñu koy wax yaa latif kon yooyu ay meloom la waaye turam dëgg mooy yaa allahu tëyër bi bu naan ko tëyër tuddul tëyër dañ koo gis muy ñaw waaye bàyyam deful ci noppam tëyër yaa ngi génne yu am solo nag yaa ngi génne yu am solo mécanicien bu naan wool ma mécanicien bi turam dëgg-dëgg du mécanicien da nga koo gis muy liggéey oto tur yàlla yi noonu la mel Sëñ Xaadim kon si bi yàlla mbaa xam nga ni turu yàlla wu ma jël xajul ci da nga ko tijji ndax xam naa nit yi tur yàlla wu ma jël wu ne xajul ci émission mën naa jël tur yàlla waxtaane ko jël latif waxtaane ko joxe ci ay jariñ bu ëllëgee ma jël xayul xayu moom njariñ li ci nekk mu xajul ci émission bi waaye mbokk yi nan topp émission bi rek bu soobee yàlla dinañ leen jox loo xam ni ku ne mën ngaa toog fa nga toog sax jariñoo ko jarul ngay ñëw ci man mais fi ma tolloon mooy sëriñ si baax
sëriñ bi jàngale alxuraan sëriñ bi yóbbuwaate ci yàlla sëriñ bi ñaan ci alxuraan ki bëgg bayra nga jëm ci wan nañ mi lu gaaw la ci bayra yaa ngi dégg ki nga xamante ne dafa bëgg ak fattu nga dem ci inna fatahnaa laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siratan donc nag léeg-léeg nga boole ko sunguf wàññiwul dara ndax ay alxuraan boo gis waaw déedéet alxuraan léeg-léegi nit ki boole ko sunguf taxul muy njabar taxul muy njabar kat ndax ay alxuraan bu nekk am na garab gu mu jàpp est-ce que dégg nga ma kon kooku loolu du lu ñuy làmbatu lu ñuy jàng la lu ñuy jàng la lu ñuy xam la doog koo woote ñaan sëñ Xaadim ñëpp ko war a def waaye woote ko du ñëpp ko war a def nit nag sa ñaan tàllal ay loxoom waaye ñëw leen ma faj seeni aajo du ñëpp ko war a def xaw ma dégg nga li ma wax xaw ma déggoo ko ma ne ñaan ñëpp ko war a def waaye woote ko ñëw leen ma faj seen aajo moom ñëpp du ñëpp ko am na ñoo xam ne am day diis ci ñoom ndigal lu bàyyi ko ci yàlla la waaw ndigal waaw woote loolu moom ndigal lu bàyyi ko ci yàlla la moo tax nit a gi xëcc la woo xamante ne dana gaañ boppam ndax boo dee werd tur yàlla te amoo ci ndigal xamoo sarax ba xamoo rawxaan ba da ngaa dégg sëñ Mouhamadou Lamine Fawzeyni borom secret yi wala ku mel ni moom joxe ko rek nga jël ko ci internet bi di ko liggéey wala nga dégg ko ci di ko liggéey loolu lu ne mën na laa dal nit a ngi suul boppam nit a ngi sëf boppam nit a ngi liggéey tur yàlla ba pare kenn xamul lan moo ko dal fekk moom moo gaañ boppam ndax loo gis dafa am ay xuddaam ak ay rawxaan mbir mu ne xam gi dafa am solo xam lépp loo xamul dugg ci mën nga koo bëgg de mais bëgg te xamoo amul njariñ la benn waaye waxoon ne mbir su fekkente ne da nga koo bëgg te xamoo ko dan la cay jariñoo waaye doo ca jariñu te it mën nga caa loru fu mu ne weñ mooy doo ci jariñu weñ waaw lan moo tax mu dugg ci soow faatu waaw bëgg gu ànd xam lan moo tax mu dugg ci diwliñ faatu bëgg gu ànd xam Allah kon mbir mu ne bala nga cee dugg moom xam ngi dafa am solo ñun bañuñu ku ñaan yàlla bañuñu ku wootee ñaan yàlla waaye jàng ko ba xam ko sama jot moo ma ko mayul mais amoon naa groupe bu ñuy wax Mafatihul Kunus sa groupe bi waaw masha Allah waaw dama ci daan jàngal ñu bari ñu bëgg asaraar sëriñ su bari dama la ci daan jàngal xam-xam dañ ciy jàngale xilmu nujoom dañ ciy jàngale ramlu dañ ciy jàngale ay turu yàlla di ci jàngale ay rawxaan ay xuddaam yooyu jàng ko wàññiwul dara boo ko jàngee ba pare xam ko ba nga xam ne yow li ngay def teg nga ko fu leer doomu aadama bala nga koo ñaanal da ngaa war a xam ay gàllankooram nga li waral loolu mooy sëriñ si bare yi dañoo wuteeg yow ndax ma yow ba ngay nekk sa Dakar yor sa benn pantre boobu yaa ngi wéetal sa borom liggéeyal sa borom ci nit ñi boobu da ngaa yàkkamtiwul ndax da ngaa xam ñaata at laa ci nekk kaan rab ko nasiya da ngaa xam yàlla fàttiwul ab jaamam ñaata at laa ci nekk oto sax weexal naa ko ngir xam-xam baa ngi siyaare bu baax sëñ Buso nit ku baax la am sama waajur sama maam bi jur sama yaay sëñ Daam Seen yàlla na ko yàlla yërëm moo ko jox xam-xam bi ne ci moom waaye bi ma demee ba toll ci sàkku xam-xam dama wax ni ma duma lekk ci cere ji ba pare di ci xëpp suuf loolu la waaw li fi nekk lépp sama maam moo ma ko jox loo ci bëgg jëlal waaye taxul ma yaakaar ni yayoo naa ko rek
dama daan dajale sama xaalis bu bari di fa dem par samedi ak dimanche di sàkku xam-xam dem nañ fi ba Gàmbi ngir sàkku xam-xam dem nañ fi Mauritanie dem nañ fi Casamance dem nañ fi Burkina Faso lépp ngir sàkku xam-xam te innal fawaida ala al ahayidi kuy ñëw fa soo wëñ nga mbaros ma jagadi dégg naa Sëñ Tuubaa daan na wax naan kenn deful kenn dara lu waay def sa bopp kon ñu ngi jéggalu waxuñoo kenn daluñu ci kaw kenn dañuy wax rek ngir ku ne mën cee jariñu mën a teg sa tànk ci taqwallah maanaam jubadi taxuta bari le waaw jubadi taxuta bari le am nañu yaakaar ni jubadi day taxa jub day taxa ñàkk wërsëg muy jub waaw jubadi taxuta bari le waaw dañuy wax ni képp koo xamante ni da ngay dund ci naxaate balaa ngay faatu yàlla ci boppam dana la nattoo ak ñàkk waaye képp koo xamante ni da ngay dund ci ak njub yàlla dana la musal ci lépp loo xam ne day lore ci àdduna ak ci àllaaxira kon loolu moom Sëñ Xaadim ñaata oto lan ma jox nan ma Mazda ma nga sama buntu kër 7 places ki ma ko jox ku siiw la tey laajuma ko ndax am naa oto bu may dawal te man duma laaj ku dul yàlla jox nan ma Ford ki ma ko jox ci réew mi la nekk te laajuma ko ndax am naa oto bu may dal mais damaa jëflanteeg mu xolam sedd jox nan ma Chevrolet moom laa gaare ci bunt bi ci bunt waaw moom nga ko gaare màggal bu jotee ñaata ñooy wax ni ñoo may jëndal nag ba nag yi day dajaloo sama kër ku ne jàpp ne yaa ma war a jëndal nag ñu ne bitim réew fii na waay jëlaat nag yi di ko séddale sama waajur ak waa koñ ba loolu ñu may déglu xam nan ma pourtant waxuma kenn awma lu ma jëndee nagu màggal tabaski bu jotee ñaata nit kenn ku ci nekk jàpp ne yaa ma war a jëndal xaru tabaski màggal bi ñuy waajal tabaski bi ñaata nit ñoo ma yónnee xaalis nekk bitim réew ni ma sëñ bis xarum tabaski bi ñoo la koy jëndal xam na ni ñàkk ma xaru tabaski mais doomu aadama boo dee jëflanteeg moom li ngay jëflanteeg moom mu koy gis li nga koy ñaanal mu di ko gis di avancé kooku bu fekkee as gor la lu mu amati dana la ci jox ndax day bëgg ngay gën a yokk ñaan yi dëgg la de ah dëgg la kon li ma yéene sama bopp loolu laa yéene ñëpp waaye jubal yi goo xamante ne yaakaar ni ay pexe la di jël puce yu bees di ko abonné di ko joxe ku la yónnee xaalisam nga coupé ko yooyu yëpp gaa yi dañ koy def allahu akbar ah sëñ bi te nii dafa gën a gaaw jub xam li ngay def teg ko ci xam-xam koo jëflanteel mu naw la lu mu gën a yàgg mu lay gën a naw ànd bi mën a yàgg am naa ci ñoo xamante ne tur yàlla moo ñu boole li may wax nii yàlla mi amul kumpa seere ko yow mii seere nga ci waaye pour ñi ñuy dégg xam ci dara dem naa fi ba Mbuur bu yàggul doon fa inaugurer koo xamante ne entreprise am laa ko doon inaugurer dem naa fi Kaolack di fi tuddal nit koo xamante ne doomam laa ko doon tuddal daa mujj ni ma sëñ bi ma ne ko mu ne ma yow ci boppam yaa may tuddal sama doom te ay ñaan rek leen séqoon ñaata nit ñoo ñëw ci man bëgg a jébbalu ci man leen déet loolu moom amaguma ci ndigal waaye ndimbal daal moom am naa ci ndigal waaye jël moom ak njébbal amaguma ci ndigal man naam nag bu nee ba ca kanam ma doog ci am ndigal waaye wugoo ci ndigal waaw dëgg la de ah loolu xam nga lu ko waral tegu ci dëgg kon mbokk yi ñu joxewaat numéro bi 78 530 69 81 loolu sama numéro la 78 530 69 81 wala 76 883
18 76 76 883 18 76 bu ko defee sëñ Fallou xanaa mën na noo joxe numéro bi incha allah bu ko defee numéro bii ñuy joxe xam naa heure bi li ci des bariwul waaye ñu joxe ko rek ñàkkul ñoo xamante ne xañ na am na ay laaj yu ñuy laaj numéro rajo bi mooy 88 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ku bëgg a dugg ci émission bi direct wala 88 628 81 08 88 628 81 08 yéen a ngi seen émission Anzaaru Diin ngeen ànd koog Mouhamadou Lamine Niang Fawzayni borom secret yi bu dee sunu numéro personnel 78 530 69 81 wala 76 883 18 76 bu ko defee ñu joxe li nga xamante ne am njàngaleem Serigne Touba la li nga xamante ne day ume ndax nit it bu dee ñaan yàlla wërsëg lay ume itam daa jëra moytu waaw taxaw di takk gàllaaj ku ko doon def na ko bàyyi day ume taxaw di naan ñu bari fu ne dañ koy def te sëriñ bi nee na day ume waxi sëñ Tuubaa la nag ëppoo sa mbaxane ñaq wi nekkoon ci yow duggaat ci yow te mbaxane mi nga soloon nga doon ëppoo day ume bu dee jigéen summi musóoram di ko ëppoo itam day ume ndaka noonu summi say dàll di ca toog itam day ume taxaw di saw maanaam taxaw di tuur ndox moom it ku ko doon def na ko bàyyi day ume waaw tas yaakaaru gone maanaam nga tukki woon gone yi di la gàttanu indiloo leen dara loolu itam baaxul day ume tiital gone moom it day ume xale nga tiital ko ba fitam rëcc waaw lekkaale sobe moom itam ku ko doon def na ko bàyyi lekkaale sobe day ume mooy nga sëy ak sa soxna ba pare sangoo goo farata tijji frigo bi wala tijji fenn dem di lekk loolu it day ume waaw jaanni mag wala toroxal mag ci gone loolu itam da koy day gàttal itam aw fanam dugg ci néeg bu lëndëm te taaloo làmp ba dugg ci lëndëm gi noonu moom it sëriñ bi nee na day ubbee tëdd ci lal ba xajam nga di ko fëgg xam nga lal danga ko war a lalli doo koo fëgg waaye nga jël yére di ko fëgge suuf si loolu itam danoo wax ni day ume ndaka noonu sol ay sër mu xotteeku nga sol ko ba pare di ko ñaw ci sa kaw loolu itam day ume naajee yeewu itam nelaw ba jant bi ni dàññ moom it ku ko doon def na ko bàyyi day ume fu mu ne tubaab yi bokk na ci li tax ñu bari wërsëg tubaab bu biddanti daanaka doo ko gis tubaab lu mu bari alal maanaam 6 heures moom boo demee fekk ko ci bureau waaw Sénégal rek ngay gis koo xam ni tuuti lay am jàpp ni patron moom daa war a yeewu midi wala 1 heure waaw waaye tubaab moom fu ne boo demoon bitim réew ngay xam ni tubaab bi moom ñoo fonk teel a yeewu waaw dañuy naajee maanaam dañuy teel a yeewu képp ku bëgg ay nelaw sax ne ci ñoom dañ lay dàq ndax ñoom kenn du leen tardeel waaw
lekk ci ndab ba pare fa nga doon lekkee nga teggi ndab li tegaat fa raxasuma di raxasu fi nga doon lekkee loolu itam day umee sol ay yére yu lakk yére yoo xam daa am ay lakk-lakk nga sol ko itam bokk na ci li nga xamante ne day umee kon heure boo déggee asalaatu xayrul mina naw mi xamal ni malaayika yi ñu ngi joxe wërsëg yi wax naa ko léegi suñu borom nee na bal yadaa mabsuusataani yunfiqu kayfa yashaa man yàlla waxtu fajar wu nekk damay duy sama ñaari loxo ba mu fees dell ak xéewal mabsuusataani ma yàkkamte ku ma ñaan ba ma may la loolu lay wax ci aaya ji mu mel ni soxna Ami Jóob day laaj message bi mu yónnee ne day laaj koo xamante ne day sa mbokk ba pare jékki-jékki wan la ginnaaw te yàlla boole leen deret secret biñ ci joxe yaa sëy jëg si sin ab rawxaan la yaa sëy jëg si sin sëñ Xaadim rawxaan bu doy waar la képp ku la wan ginnaaw moo xam sa mbokk la moo xam sa soxna la moo xam sa boroom kër la moo xam sa waajur la moo xam sa rakk la moo xam sa mag la moo xam sa doom la moo xam sa patron la moo xam sa xarit la soo dee toog ci benn jotaay nga di ko liggéey 114 bu soobee yàlla suñu borom dana ko indiwaat boolewaat leen muy yaa sëy jag si sin rawxa yaa ilu fala bintu fala mooy nga ni diw doomu diw comme ça Xaadim moo ma wan ginnaaw ci misaal mu bëgg Xaadim ñëwaat ci man man yaa sëy jëg sasin rawxa yaa ilu Xaadim doomu soxna Daba Mbaay badduuxu wudduudu haadi jaamihu xëcc benn per xëccaat beneen per waxaat ko bu muy 114 ci benn jotaay su ma ko defee ñetti fan kala wan a ginnaaw da nga koy gis mu dellu si di la woo loolu itam dimbali naa ci ay nit ñoo xamante ne dañoo tàqali ko ba tàyyee bu dee gént yi ni laaj loolu ñu muñal ma ko ba émission bi ñu jëm ndax daanaka dañuy bëgg a toll ci tàggoo bu defee suñu Xaadim ñu joxaat la kàddu gi ko defee mën a noppalu tuuti bu defee ñàkkul ay kàddu yoo bëgg a sànni balaa émission bee jeex ok macha allah Mouhamed Lamine ñu ngi ko seen borom secret yi mais ne juróomi minute moo ci des kàddu yi am na solo lool dana yàlla barkeel ko amiin amiin émission bi nga xamante ni ñoo ngi koy doog a tàmbali yàlla na bokk ci émission yi gën a jariñ nit ñi ci àdduna fii ci dëkk bi waaye rawatina fii ci Touba yaa ngi doon waxtaane nag saar bu am solo te mooy suratul ixlaas suratul ixlaas mooy saaru bi gën a màgg ci alquraanu karim suratul ixlaas ay baatam gàtt na lool waaye nag maanaam rëy na lool ndax dafay wane dëgg-dëggi tawxiid waaye di xamal jaam bi boroomam subhaanahu wa taala ni mu ko war a jaamoo ak ni mu ko war a wéetale ak ni mu ko war a bàyyi xel moo tax yàlla subhaanahu wa taala ibbee saar bi qul huwa allahu ahad maanaam yàlla ci boppam kenn la yàlla kenn la ci jëmmam ci ay turam ci ay melokaanam ak ci ay jëfam yàlla warees koo boole kenn ci melokaan yi ma wax yàlla kenn waru ko bokkaale moo tax yàlla wax ci alquran ni bokkaale moom duma ko jéggal kenn su fekkente ne danga ko deewaale kon yàlla kenn du ko bokkaale te moom ni mel moom rek ko mel keneen melu ko laysa kamislihi shay kon yàlla
subhanahu wa taala kenn la ci ak matam ak ci ak màggam te yàlla subhanahu wa taala allahu samad mooy kilifa gi nga xamante ni daa matale lépp dara manki wut moo tax mboole mbindeef yi ñépp am aaju jëm ci moom amul kenn koo xamante ni doy nga te nekk mbindeef te aajowoo yàlla ñépp aajowoo jëm ci moom te yàlla subhanahu wa taala dafa doy lu ci mbindeef yi yàlla soxloolu benn mbindeef amul kenn ku muy soxlaal waaye ñun ñëpp aajowoo jëm ci moom mboole mbindeef yépp a ñàkk amul kenn ku am ci kanamu yàlla subhanahu wa taala amul kenn koo xamante ni sa soxla mat na ci kanamu yàlla subhanahu wa taala kon ñëpp aajowoo yërmande ñëpp aajowoo ndimbal kon yàlla subhanahu wa taala dàqal na boppam ba tey ne dàqal na boppam lépp lu yellul ci jëmmam yàlla lam yalid walam yulad kenn juru ko te jurul kenn waaye moom it jurul kenn kon yàlla du doomu kenn waaye tamit amul kenn koo xamante yàlla moo la jur te moom yàlla mooy ki nga xamante ni moo njëkk te amul fu mu yem moom mujj te yemul fenn waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim ci tawxiid googu ngay jàngale bu ko defee ñu bàyyi leen nga tàggoo ci ñaari simili mel na ni waxtu wi minute moo ci des bu ko defee ñu tënk incha allah bu altine ak jàmm ñu eggale tawxiid googu ndax li nga wax daa am solo lool ci wàllu lixlaas bisimilah. kon macha allah fi ñu tëjee rek mooy yàlla jurul kenn moo fi njëkk te tàmbalewul fenn moo fi mujj te yemul fenn kon nag ñoo ngi ñaanal bu baax a baax sëriñ Muntaxa Mbàkke suñu borom subhanahu wa taala yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal sëriñ Cheikh Saliou Mbàkke yal na ko yàlla yërëm te jéggal ko te xaar ko aljanna ak mboolem jullit bu mu fa fekk képp ko fekk ñoo ngi rafetlu bu baax a baax émission bi di la sant bu baax a baax di wax ni yow sunu mag nga sunu sëriñ sunu lépp nga ndax yaa ñu yar bin toll ci lépp rek def nga sa kem kàttan ba li war a xam lépp ñu xam ko kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax di ñaan émission bi nag képp koo xamante ni nar nga cee jariñu rek nar naa jariñu yàlla na déggante ak yow waaye képp koo xamante ni aajum nu la ta faju ci yow yàlla mu déggante ak yow ndax yow loolu ci say ñaan la bokk kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax sunu waajur Cheikh Ibrahima Khalil Niang hafidahullahu wara di sant sunu waajur bu jigéen di ñaan yàlla na ko yàlla sàmm waaye di ñuy waa kër gi yëpp di leen sant bu baax a baax salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw kay jërëjëf sëñ Xaadim ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di fàttaliwaat mbokk yi ñu ngi ci Bawal TV seen émission Ansaaru Diin ngeen ànd koog Mouhamadou Lamine Niang Fawzeyni borom secret yi émission bi nag par altine lay doon incha allah 22h ba 23h30 waxtu yi. waaye ñi xam ni dañuy bëgg di ko gën a teewluwaat ci ak dal mën nañ di ko topp ci fajar gi 6h ba 7h30 incha allah mel ni tey surtout lixlaas lañ doon waxtaane mënee su ko jeexal ci ay waxtu ndax ay njariñam waaye bu ëllëgee itam dinañ ko gën a yaatal di wax ni njariñ yiñ ci joxe mbooleem ko ci jëfandiku yal na yàlla sukkandiku defal la ci lu kawe sa njort képp koo xam ne itam da nga bëgg numéro bi ñu fàttaliwaat ko 78 la 530 69 81 wala 76 883 18 76 képp ku bëgg a listixaarlu ci mbir moo mën a nekk rek wala mbir mooy bëgg a dugg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni lépp mat a xool waaye ñett yee ci raw muy sànc ak sëy ak tawat yoo xam ni dafa nekk ci sa yaram ak mbir mu tëju ak feebar bu yàgg sa yaram ku ci xam turam ak ay atam ak turu yaayam bu nu fanaanoo ay mbiram wax ko li muy dund ak li ci kanamam ak jafe-jafe bu ne ci yaramam ak lu ko waral
ak wàllu tabihaam ak wàllu saraxam ak li ko jig ak li ko jigul ak li ko yàqal képp ku ñuy woo itam boo ñu jotul ngay def ndànk wala ngay bàyyi vocal ba keroog nga ñuy jot mbokk yi ñu ngi leen di jox digg daje incha allah ba àddina ak jàmm numéro bi 78 530 69 81 78 530 69 81 ñu ngi ñaan tamit sëñ Fallou daara ji yàlla na fi sunu borom dolli barke dolli fi ndimbal dolli fi xéewal mbooleem fu média di egg rek yàlla ngeen egg foo xamante ne moo ko raw yàlla na dem ba àdduna bépp di ci jariñ ci njariñ yi ñu fi joxe barke alxuraan di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.